نور وجهك وبجلالك وحق مجدك وبجمالك وحق عرشك وحرمة الكرسي وحق عزك وحق ملك باي مصطفى باي صلى على تاهل باي سرين مصطفى باي صلى على تاهل باي سوخنا Aysa Mbay باي مام Cheikh Mbay mini jooy te noppeegu صلى على تاهل muhayminu sarmadan bisalami fi qisbi sujani صلى على تاهل بايو soxna Roqaya Mbay baayu soxna Njëmbat Mbay صلى على تاهل muhayminu sarmadan bisalamihi fi qisbi sujani Sëriñ Sam Mbay dëggal na boromam barawoon ni moromam yeewoon nay ñañam sigiloon nay mbokkam Baay Sam Mbay jommaloon na naar bi Baay Sam Mbay seen soppe bi jommaloon na naar bi Baay Sëriñ Mor Mbay jommaloon na naar bi ci langu arab bi Baay Sam Mbay jommaloon na naar bi ci langu arab bi jàkkal na tubaab bi ci langu nasaraan bi takkoon nay diplôme yoroon na xam-xam nëbboon nay mbootam fekk loola moo gën Baay Sam de mi ngi fii ndax jëfam jaangi fii kasetam yi gindi rawatina mbind mi soppe yaa ngay jariñu soppe yaa ngi nii di jariñu soppe yaa ngay jariñu ngir seenuk fagaru ku laaj mu tontu ku soob mu rammu ku ñëw mu may la ci boo ñëwul sànku ji ndax ngeen gi yonen bi moom moo di soppeem bi ku ma la Baay Sam ndax ngeen gi yonen be di soppeem bi Cheikh Murtala Mbàkke di woote Cheikh Murtala Mbàkke di woote Baay Sam Mbay di xamle ñu ànd di yeete di sonal seytaane ñu baax ñi dem nan ñi fi des dëddu nan ñeneen ñi yàqu nan te lu bon ñu daganal ñi xaalis la nu gëm boo amul du la xam boo xefee gàtt fan ñi dëddu ñoo raw général ba dem na Ibnu Cheikh de wuyi ji na armée ba tas na l'islam ji doxatul ndax ku nu mel ni amatul docteur yi wératun ñaam bun wéret sawarun ku mel ne Baay Sam moom soxna Faati Caam moo la koon darajaam moo taxit moo daan ku mel ne Baay Sam moom soxna Faati Caam moo la koon darajaam moo taxit moo daan ku mel ne Baay Sam moom soxna Faati Caam moo la koon darajaam moo taxit moo daan allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman Cheikh Ibrahima Mbay yàlla nga fi yàgg lool te ànd ku wér Cheikh Ibrahima Mbay yàlla nga fi yàgg te wér ak mboolem njabootu Serigne Sam Mbay gépp maam Cheikh mu Serigne Sam Mbay yàlla ñu sun borom bi taas ci barkeem yàlla na gisee maamam ju baax ja Cheikh Ahmadul Kabir gisee baayam bu baax ba Serigne Sam Mbay dëgg yàlla day Mbay sang dañ lay ñaanal rek nga yàgg fi ndax yàgga topp ci sa gannaaw mag ju baax ja ngeen ànd fépp suñ wayjur wa tegoon ab tànkam ngeen am yéene teg fa seen tànk mu téye naal bi di ko dox nga ànd koog moom ngeen koy dox Mbay sang ba mu jiitu la Mbay sang yàlla nga fi yàgg lool te ànd ko wér waaye fa mu yemoon ca naalam ba Mbay sang yàlla la yàlla kattanal te dimbali la
defar la téeñ bu woyof toy yan bi dis gann mbay sang nga yeggale ko fa nga ko bëgg a yeggale ci barkeem maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbay ci barkeem Serigne Sambay di ziar mbokkum taalibe yi soppay sëñ Sambay yi nga xam ne ñoo fi teew tey di ziare ci ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax di leen jox seen wàccuwaay allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim jërëjëf Serigne Abdoulahi Diop mooy doog a yegg si noonu léegi kon bismillah ñu dégloo rek après luñ ci sëñ bi wax rek ñu def ko. Alxuraan waaye daayira bi yéen ñi ñëw yéen a ko liggéey ñu indi ko fi ndax day bokk ci ñu wan leen ko ba ngeen gis ko wax ca groupe ba rek doyul waaye lu ne fàng moom jërëjëf. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp di jiital nuyoo bi ci sëriñ Ibrahima Mbaye xalifa sëriñ Sam ak njabootu sëriñ Sam Mbaye gi yëpp di nuyu sëriñ Moustapha sëriñ Abdoulaye Diop Sam ñëpp di ñëw rek di yëkkati ay kàddu ci turu daayira bi fas yéene def benn présentation boo xam ne mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo teew fii ci daayira bi xamal ko sëriñ bi suñu yéene ak suñu yëg-yëg ci moom ñi nga xam ne la ci faral di ànd mooy at mu ne di waa daayira bu Ngaay sëñ Góor Cissé moom lañ jiite ñoo xam ne chaque année ñoo fi ànd di ñëw di ziar si fii am na ñoo xam ne tamit amoon nañu yéene ñoom dañu am ngant di wax ne am na ñoo xam ne ñu ngi extérieur fi ci mel Afrique du Sud at mu jot dañu yónnee seen adde pour ñu indi ko fii ci sëriñ bi si njiitu sëñ Mbaye Fall di am mbégte mu yaatu nag di ñaan suñu borom li ñu fi wut mu defal ñu ko ginnaaw loolu nag ñi ngi leen ñaanal gudd fan ak wér mais mënuñu wax te duñ tudd sëriñ Mame Cheikh Mbaye mi nga xam ne moom moo fa jógee ndax heure bi daaw moom lañ fi fekkoon di ko ñaanal suñu borom mu yokk ay leeram tax ñu te mu tax ci barkeem te mu gën ñoo kàttan ba yéene gi nga xam ne am nañ ko ngir liggéey sëriñ Sam Mbaye moom lañu ko kàttan ñu ko xam naa kàddu yu du gudd ndax àjjuma nga ak xataay bi kon ñu wàcc foofu suñu kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullah